أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين noo ngi leen nuyu waal baax a baax di leen ziyaare di ñëwaat ak yéen seen naafilay weeru koor nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen ci guddi gu nekk ci guddi weeru koor tey di guddi juróom-ñeenteel gi guddi juróom-ñeenteel gi nag sëriñ bi wax ne bëgg nañ ko ci ku julli mu julli ci ñeenti rakka bu ci nekk fatiha benn yoon suratul masadi muy tabbat yadaa ba mu jeex ñetti yoon qul huwallahu benn yoon ñeenti rakka bu ci nekk ginnaaw fatiha mu jàng ci suratul masad tabbat yadaa ba mu jeex ñetti yoon qul huwallahu ba mu jeex moom it benn yoon bëri na ay ngëneel loolu ci nekk ak ay may noonu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala képp koy taxaw mu defal ñu tawfiix ba ñu mën ko taxaw ci gën jaare ko anam tax ñu tamit nangu suñu jaam yàlla jéggi ñu suñu rotal ñu suñu bakkan te may ñu mën a eggale li des ci weeru koor gi yëpp te ànd ak aw yiw di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ci beneen jotaay wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين